asalaamaaleykum wa rahmatullah sama vidéo bi dama leen ñaan ngeen partagé ma ko ci bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba borom xam-xam yi nu mu tudd mën a gis vidéo bi mën ma tontu ci lii nii. beneen bi ci des bu fekkee tamit am na ñoo xamante ne si tam mën nañ maa tontu ci commentaire yi ñu tontu ma di ngeen ma jàppale di ngeen jàppale aussi tamit ñeneen ñu bëri ñoo xamante ne si xamuñ ko comme man. par exemple 31 décembre du feetu jullit du suñu feet ñun moomuñu ko mais am na ñoo xamante ne si tey par exemple seen kër ñoom dañuy togg di 31 léegi dina am kenn koo xamante ne si kër ga moom bëggul feetewul 31 moom feetewaanu mais seen kër togg gi ñu togg ñoom dañ siy lekk est-ce que moom su lekkee ci togg googu noonu moom dafa 31 wala est-ce que comprendre ngeen ma bëgg a laaj tey ji par exemple comme par exemple mu jël exemple bu fekkee ñun suñu kër dañuy togg di feete 31 est-ce que man lekk googu noonu war naa cee lekk wala waruma cee lekk. bismillahi rahmaani rahim. kon bu ma dellu see ci laaj bi di nga wax ne mbokk mi nga xam ne moom waa këram dañuy feete 31 décembre moom nag feete wu ko waaye li muy laaj ndax reer bañ ca togg sañ na caa xewloon déet loolu moom liñ la ci waxoon rek lu dagan lañ koy jàppe ndax yéene rek moo am solo moom su fekkee bis yi at bi yëpp foofu la daa xewloo tey jii buñ toggee reer ba te reer ba nekk lu dagan na lekk ci ab julit sañ na caa xewlu te bañ caa yéene dara bum ci yéene ak feetu loolu rek moo koy tax a dagan waaye bum ci yéene ak feetu ndax jëmmi lekk moom duñ ko jàppee lekk gu baax gu daganut gu araam waaw jëmmi lañ ci jublu muy feetu ga ak nuru diine yooyee moom lañ ci mooy tax muy doon lu araam doon bidaa su ko defee nag moom bu ci yéene gu dara rek dana ci say xewlu bu baax xanaa borom xam-xam dañ ciy sart nag muy sart yi doon wax mu bañ a doon lekk goo xam ne dañ koo waajal rek maanaam li ko tax a jug rek mooy feetu guddi gi waaw nga xam ne lekk gi moom deesu ko togg ci at mi benn yoon nekkul lekk guñ baaxoo lekk xanaa kay feetu lii rek moo tax waaw loolu moom borom xam-xam dañ ko ciy génne ne bu boobaa du dagan ci waaye su nekkee lekk ordinaire koo xam ne at mi dañ ko ci togg ay yoon mel na cere wala dara xeet yooyu moom saa yuñ ko toggee ci kër ga moom sañ na caa xewlu te du ci yéene te bu ca yéene wut ak feetu rek la mu def du wàcc dara wallahu taala alam